شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole koog njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba fukki fan ak ñeent ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy teetal ak watandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi: yow yàlla muy buurub jibril ak mikail te buurub israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adabil qabr. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adabil qabr. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne ba Isaa ràññee ca ñoom ngëmadi la daldi wax ne, waaw ana kan moo may dimbali ci liggéeyal yàlla. gaa yu sell ya ne ko, nun noo lay dimbali ci yoonu yàlla. gëm nanu yàlla, seedeel ne nun way wommatu lanu jëm ci yàlla. suratu Ali Imran aaya juróom fukk ak ñaar. أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. xadiis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku julli te jàngoo fatiha amoo ak julli. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa solaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. rawahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h37, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h41, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee 20h49, juróom-ñett waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. di so 19h34, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد.
abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi بغيره ليس يفيد